asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla dool jàmm ak dal si réew mi ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm di nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine ak Soxna Masala di nuyu Soxna Gañ si Gueye maa ngi nuyu Asfal Bol Amin si Yëmbal di transporteur di nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Mamete Gueye maa ngi nuyu le directeur du centre horticole bu Cambérène muy monsieur Traoré di koy siyaar ñu ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite 105 di nuyu monsieur le maire Madi Ba yal na yàlla dolli jàmm dolli wér dolli naataange si réew mi ñu ngi nuyu dëkkandoo yi nag di massawu nit ñi si coono yi àddina yi mais yal na yàlla yokk xéwal ak naataange tey dañu ñëw si beneen bos keroog waxoon nañu leen benn bos buy am si boppu liir bi bu juddoo muy donj muy niwi ñu koy wax bos séro sanguine tey dafa am beneen bos bu ñu leen di wax ñu koy tuddee céphalhématome bokkul ba léegi ak bos séro sanguine boobu kon jar na bàyyi xel bos la boo xamante ni dafay dal xale bi soog a juddu si bopp bi benn donj mais li wutale ñaar yi mooy bos séro sanguine bi xale bi daf koy judduwaale or que céphalhématome bi dafay ñëw ay heure après bi mu juddoo ba noppi loolu mooy différence ñaar yi kon jar na bàyyi xel te bos séro sanguine bi dafay mool lappax boo ko làmbee du déplacé wu bëri nag du déplacé wu dafay fixe ba noppi dafay élastique boo ko xëcc dafay mel luy tawee ko kon loolu wutale ñaari bos yi ñu bàyyi xel bu baax a baax nañ xam nag ndax xale yi day indaale ñaar yépp bii dafay indaale buy judd bii daf koy dab après bi mu juddoo li koy sabab nag wax nañ ni mooy frottement yi ak dal bi xale bi dal si utérus bi col de l'utérus bi léeg-léeg mën nañ di jafe-jafe yi ma noonu wala manœuvre bi maanaam dañu koy préparer ba génne ko si biir yaayam yooyu yëpp bu xawee dëgër wala mu yàgg mën na jur yu mel noonu kon loolu jar na bàyyi xel beneen différence bi aussi mooy bos séro sanguine bi dafay réservé wu maximum en 48 heures boo ko xoolee di ko seetaan dafay fi ñaari fan lu bari moom day dem or que céphalhématome bi mën def ay semaines yu bëri soog a disparaître te it li ñu leen di conseillé nag mooy su amee surtout bii bul laal bul def dara bul dàmp bul mocc bul xëcc bul def dara bul jéem a bën wóorul demal si docteur ñu xool ko bu dee lu ñu war a def traitement dana wax bu fekkee dafa jar aussi ne la seetaana dina demal boppam nga seetaan demal parce que benn nekku si danger yi yëpp dafay résorbé wu day dem ba sax mu demal boppam si kattanu yàlla kon loolu baax nay leeral di si yee nit ñi lu mata bàyyi xel la lu mata bàyyi xel la te moom benn deret la boo xam ne dafay nekk si suufu péristome suufu périoste bi périoste nag boo ko déggee mooy maanaam mbalaan miy muur yaxu bopp bi da koy muur mbalaan moom la ñu tuddee périoste bopp nag si suufam la tête di solu bokkul nag ak séro sanguine bi nga xam ne nag moom deret ji si suufu deru bopp bi rek lay lalu kon ñaari am na différence si lié ba ñuy sosoo loolu jar nay bàyyi xel mais daal ñu def si ndànk saa yoo ko gisee daal bu si jéem dara bàyyil ak mu demal boppam wala bu defee dafa persister na nga seeti médecin mu xool pexe question yi ni ñu doon tey ñaar la kii daal nee na ndoxum si ko sonal siti daal moom daal vraiment moo ko sonal li ñu def ñaari tegtal nag benn bi mbër boobu la xobu mbër boobu da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal si litre ndox juróomi minute nga seggoo di ko naan par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boole wala nga wut reenu rànd juróomi reenu rànd nga baxal ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boole question bi ñuy jeexale kii daal nee na dafa gént muuma mënatul wax dafa gént muuma waaw loolu daal la gént waa li moom daal li ñuy wax daal naan
boot nit mu màtt la maanaam di nga am koo xamante ni daal da nga koo defal lu baax waaye lam lay faye daal ingratitude lay doon du nekk lu baax mooy li ma wax toujours nit ñi rek ni leen daal garab rek nga mën a ji mu meññ nga wét si doom yi lekk mu jariñ la garab comme garab gën si nit waaye am na ñoo xam boo leen yoree ba ñu tekki sax pour bañ la defal yow dañ lay noonook yow bu ñu la doon bàyyi sax si jàmm amul problème mais dañ lay def noonu pour indi barrière si diggante ak ñoom pour bañ la defal loolu daal mooy gént gi nga gént mais yàlla na yàlla delloo si ñëpp rek te dooli naa tànk si réew mi jërëjëf